fi barbaruk dono la bu yàgg mu saala amar faade mba mbay jaame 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 way na baay mbar mu saala amar faade mba mbay jaame jaame. salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki turfis yi dikkati nañu ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee waxtu jot ci àllarba seen émission Ngawar gi di am ci télévision bu mag bi nga xamante ni mooy Bantamba TV ñoo ngi nuyu képp koo xam ne rek ku bëgg fas la tey saxoo saa su ne ci luy yëngal mbiri fas ci mbànneex ak lu baax waaye di wax rek ni balaa ñoo door émission bi ñoo ngi woo waa AZ challenge borom diwlin maam booy beeg tamaate beeg yu neex yooyu ci aajewu di leen woo comme sponsor ndax borom kër gi tubaarkàlla sa baay la borom kër gi ak sa baay ñoo bokk baay ndax seen ñaari maam yee bokk ndey ak baay ñu lay tàllal loxo nag yow borom AZ challenge produit yi am solo yi nga xam yaa ngi ko fas yéene indi fii ci biir Sénégal di jàppale ndaw réew mi ngir ñu am xëy di jàppale ndaw réew yi ngir ñu am lu ñu am yóbbu ko ci seeni wayjur noonu lañ la tàllale loxo nga dugal sa ñaq fii ci télévision bu mag bi nga xam mooy Bantamba TV mbokki téléspectateurs yi tey nag dañu am invité bu mag koo xamante ni kenn dootu ko laajte ci wàllu course kenn du càmbar ay mbiram ci wàllu course ndax ñun ñii bu ñu bëggee naam dëgg la dañ cee judd fekk suñuy maam nekkoon ci suñuy bàyyi tey jii ñu dem ba jël relève bi d'accord waaye bu ñu gënee am amour bi mbaa ñu gën a am tubarkàlla vision wu nekk ci gannaaw yàlla moom moo tax dëgg la nag man damay faral di wax ni sama idole Ablaye Naar Samb la waaye bu ma ci amee référence ci wàllu wax Matar Seck Ngaye la Matar ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la ñaanal jàmm di nuyu waa Bantamba TV yëpp di ko tàmbalee ci mon frère et ami Bekkaay Mbay mi nga xam ni mooy kilifa kër gi waaw di sama xarit nag vraiment am fu bare bari fu ñu jaar lii may def tey li ko fésal moom am na ci wàll wu rëy ca jamono ya mu nekkee ci beneen rajo boo nga xam ni sax du télé kon maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu képp koo nga xam ni si yaa ngi ci àdduna ak Sénégal di seetaan Bantamba TV ak émission Ngawar gi. jërëjëf El Hadj El Hadj waaw mu neexee El Hadj Bekkaay ndax yaay Bekkaay Bekkaay yow. dëgg la jërëjëf El Hadj Matar Seck Ngaye dañu ko invité tey pour fas yéene waxtaan ak moom ci wàllu course nag bu ñu ko waxee tubarkalla dugal nañu lépp moo tax bala noo tàmbali damay bëgg sama réalisateur tegal ma son mbaboor moomu nga xamante ni El Hadj Ablaye Naar Samb moo ko way bu ko defee El Hadj Matar dinañu décortiquer way wi ñu door a xuus ak moom nag dugg ci émission bi waxtaan fi course toll waxtaan jafe-jafe yi ci course waxtaan ci tendance yi nga xam ne am na ci course te bokk ci woon bu njëkk indil ma son bi ñu dem te ñëw. ministre bi mooy wax ñoo joxe prix bi dafa nekk ñu koy interview nii mu nekk en direct. baax na gars yi jóg nañu doon nañ expert mu ñëw waaye Auguste moo nekk ci kanam ànd na expert ak Daaru Xuloos ci ligne bi Auguste ci milieu bi expert ci aras bi expert génn na doomu Seyman Force la Seyman Force Bouleer Force Bekaan sur Bekaan en deuxième position Auguste moo fa nekk Silion Théophilo Galiléo Sada Zouer Nozam Danseur en troisième position Daaru Xuloos moo fa nekk Kazaroun Galiléo Sada Zouer Nozam Danseur léegi Auguste génn na en deuxième position expert en troisième position Daaru Xuloos moo fa nekk Cheikh. wax nga dëgg Papa Diadje parce que génn tubaarkàlla mooy xacc bu weex tal di Auguste doomu Silion la ñu ngi ko ngembe écrit cuuc waaye deuxième position ka fa nekk mooy expert comptable bu Omar Bao Junior ñoo ngi koy ngembe écrit Lamba Far waaye troisième position léegi nag Daaru Xudoos remplacé na expert Daaru Xudoos ñëw na ci kaw Auguste waaye maa ngi seen ki nga xam mooy Ngóone Latir seen naa ko waaye seen naa ki nga xam ne tubaarkàlla mooy Maguette Diop waaye maa ngi seen ki nga xam ne Daaru Xudoos ak Auguste dañoo doon benn fas waaye Auguste bañ na waaye lii mi ngi xew
tubaarkàlla teewaayu ministre des sports Matar Ba tubaarkàlla xelam mépp mi ngi ci naaru góor yàgg na am naaru góor moom Matar Ba waaye Matar Ba tubaarkàlla bu amee fas na ko tuddee Jéeri Kuli tuddee ko Jéeri Kuli tubaarkàlla ndax war nga am lu ne. Puis d'abord de la ligne de la tribune pour la deuxième fois sous l'impulsion d'Auguste, le favori de la course. Mais attention, Darou Khoudoss est en deuxième position, tandis que Expert s'approche en extérieur en troisième position et sont choisis par Sani Kobar pour pointer maintenant Maguette Diop en quatrième position, accompagné par Dieyna et Maguette Diop au moment où Mohamed Gueye accélère les foulées Expert à 1500 mètres de course. Expert et Auguste se disputent à l'instant la victoire de cette course du groupe 1, alors que Darou Khoudoss est en deuxième position. Expert Auguste, c'est très extraordinaire. Oui, attention, Maguette Diop s'approche, vient maintenant en troisième position avec Amine, tandis que Dieyna est en cinquième position. ndeysaan dawal nañ ko nga xam mooy Ngor Latir troisième position waaye mu ànd ak Amine Ngor Latir dawal nañ ko mu ànd ak Amine waaye kii génn expert comptable la bu Omar Bawo Junior expert comptable génn na ànd ak nga xam Papa Diadja mooy Auguste doomu Sirion ji. boo ko dëgg seex Expert génn na Auguste jàppaan na ko Expert Auguste génn na Expert a koy dàq Auguste génn na Expert a koy dàq Auguste génn na Expert a koy dàq. Daaru Sam sori woon na waaye ñu na ndeysaan résultat provisoire hors d'arrivée de la quatrième course notamment groupe 1 distance 2200 mètres moo fi jot am bi ñu dawalee grand prix première dame ki ko raw mooy Père de Fine waaye bi ñu dawalee naaru góor ki ko raw mooy Auguste. El Hadj Matar way wu rëy ngi nii. way wu rëy. El Hadj Abdoulaye Nar Samb way ko kan la ko way. way wi waxuma rëy gi waaye li mu indi moo bari ndax góor gi Demba Seck Mbay bu amee fas wu ñu naan Chambéry yaram war naa daw ndax ba ñuy lim mag ñi jëkk a ami fas ci Sénégal dañu ca boole way juróom wu góor mooy góor gi Aldemba Mbay ba ñu ko limee dañu ni Aldemba Mbay de Dakar propriétaire de la série des Chambéry nga xam ni kon am na fas yu bare bari yu tudd Chambéry kon góor gi Demba Seck bu demee ba ci biir àddina mu jënd aw fasam tuddee ko Chambéry mu wóor ma ni mooy fasam mu jëkk muy lu am solo am alamdu am fiis alamdu ku ko dégg xam ne ak cant la lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamina borom bindeef yi dëgg la de loolu lañ ko jàng ca lax dari am fas wu ñu naan fiis Mbàkke fiis Mbàkke moomee doomam ji ñuy wax Siir Mbay jënd na fi mbayaar ab wëldu la woon mu tudde ko fiis Mbàkke kon kër góor gi Demba Seck seen noblesse moo leen may way wii nga xam ne tey yàlla defal na leen ko ci wàllu course hippique góor gi Demba Seck nag nekkoon ku am fulla ku nangoo liggéey ku bëgg liggéeyam itam kon maanaam daal catam bi di Mbay Jéen Mbay moom it Mbay Jéen am ay fas duppee ko kër ga ndax boo déggee façon ñu wax ëttu Demba Seck Mbay dama ni Demba Seck ay sëtam ak i doomam ñépp dañoo am jom Mbay Jéen Mbay Pape Demba Mbay Kooña Mbay ak doomam ji ñu wax Maam Mari Mbay di jigéen ñoom maanaam dañoo fonk seen cosaan fonk seen bopp ba pare nag di dund ni noble di dunde noble du xuloo noble du xeex noble du dem ci milieu yaakaar ne dañu koo bañ muy jëli gori noble du génne fital ci mbooloo noble du ne ci mbooloo di rendi baatam ak yooyu defe ni ñu naan yow dafa mer ak yowa te loolu yëpp ñu ngi koy gis ci biir course léegi bi fi ñoom góor gi Demba Seck Mbay ñoom Alaaji Babacar Gay Sàkkal ñoom góor gi Matar Diop ca Louga ak Massar Diop ak ñoom góor gi Amad Njaay Bayax nga dem Thiès fekk fa Alaaji Yamar Mbeng Alaaji Amad Gay Njaay Alaaji Amadou Yoro Diallo fekk fa Alaaji Abdourahmane Diène fekk fa Njaw ma Koddu Diop borom gañaa yi moo fa mujj
ëpp fa coow ndax jëf ju rafet lii mooy course waaye course amul violence course amul merente course amul tëkkoonte course amul bañ nit ba mu xam ko. course amul bañ nit ba mu xam ko jërëjëf Seck waaye El Hadj Matar est-ce que fital mus naa am ci course génne fital. ñaari yoon laa ko gis benn bi jàmm ko taxoon a jóg ak xumbal course góor gu ñuy wax Ngada Diallo. mas na ñëw course indaale fitalam. Ngada Diallo. amoon mbayaar bu ñuy wax Dibóor Diouf. muy mbongu mu mënoon a daw te bari jikko. Dibóor da daan raw ba romb 200 mètres bi bañ ñu arrivé de tableau mu ni jësug taxaw góor gi Ngada indi fital gi ne tey buy taxaw ma koy fital. bi mu ne buy taxaw ma koy fital mel ni Dibóor da koo dégg ñu ni ëpp mu génn ñu koy dàq ba mu teer ci tableau bi góor gi Ngada wàcc fital ga ni la ma ko doon béy amatul njariñ. ndeysaan. ñaareel bi. kóllëre fas. ñaareeli fital bi. vraiment jomb naa ko sax a wax ndax jamono ji mu dikkee moo baaxul. waaw jamono jii course li mu laaj mooy jàmm ak salaam ak ànd ak déggoo ak juboo bennoo nekk benn. El Hadj Matar lan mooy indi ñàkk jàmm gi ci course. ñàkk jàmm gi ci course dafa am ñoo nga xam ne dañoo nungul ku leen raw te rawante la ñu wax. ku bañ ñu raw la. baal course. ku bañ ñu raw la. baal fasu course. tey ren ji booba ba tey mënuñoo fay fas yi ki nga xam ni mooy boroom Tawféex. invité naa ko ci télévision. mu ni ma damay tukki waaye bu ma ñëwee bala maa def dara ñëw ñu toog problème bi réglé woon na bu yàgg. mooy antidopage boobu. waaw d'accord ak li nga xam ni mooy mënuñoo fay fas yi ba nëgëni. mu ni ma damay tukki waaye bu ma ñëwee rek. incha allahu rabbi dinaa ñëw nga invité ma. mu ne ca tukki ba saa bu ma ko woowee mu ni ma ñëwaguma waaye bu ma ñëwee rek jàppal ne loolu pare na. yàlla def mu ñëw bi mu ñëwee mu ni ma dinaa ñëw CNG dañoo war a réunion ba ci yàgg mu nekk ba bis bi ma war a enregistré foofa la ma xamalee ni ma mënumaa ñëw yàlla dimbali ma nag may ko nga xam ni ci course ku ne sawar naa toog ak man ñu waxtaan comme nii nga ko defee. ma daal di woo ñeneen ñu defal ma émission ba. waaye loolu yëpp li ko tax a am dafa feeñ ci biir course ndax teguñu ci dara ma gis ab arrêté maanaam. arrêté boobu maam bëggoon naa ci sax dikk ak yow Matar. waaw. arrêté ndax arrêté bi lëmbe na réew mi rëmbe na panel yi. arrêté waaye bi rëmbe na it xeli jaami yàlla yi. arrêté bi ñi nga xam dañoo nekk ci wàllu course arrêté bi. maam arrêté bi mën nga cee joxe ay leeral yoo xamante ni ñii seetaan Bantamba TV seen émission Ngawar gi dinañ am bu baax wéeruwaay. gis naa ci ñaari mbir. ay mbir. arrêté bi dafa mel ni xeexukaay lañu ko def benn. ñaareel bi parce que li tax muy xeexukaay. man Matar Seck Ngaay. ku nekk xam na sama diggante ak fasu course. sama diggante ak course. ak lan laa liggéeyal course ba egsi ba mu egsi fii mu egsi. loolu biir na. ñu defar ab arrêté. dugal ci ay communicateurs yoo nga xam ne daanaka seen bopp leen bàyyi ci course. seppi ma teg ma ne loolu day wane mbañeel. waaw gisoo ci sa bopp. waaw man daal. ñaareel bi. mooy arrêté bi arrêté bu doy waar la. parce que arrêté boo nga xam ni. décembre lay jeex le 31. muy arrêté boo nga xam ne du dawal. loolu am na ci arrêté bi. waaw ñetteel bi. mooy arrêté boo nga xam ni président d'honneur ya ñooy ñi nga xam ni ñoo war a changer course. bu dee course nar naa changer ci àdduna. ñooñu nag boo leen jëlee def leen président d'honneur. te mu wóor la ni président d'honneur kenn déglootu ko fii ci réew mi. déedéet. waaw bu doon nag da nga leen di fal ba noppi di leen déglu dinañ la mën a defaral waaye arrêté boobu daal maa ngi lay xamal ni arrêté bi ñi ko defar
awuñu yoonu doxal course tendance la ñu indi ci bëgg a indi ci biir course te arrêté bi indi na tendance yu rëy ci biir course te arrêté buy dawal du mujj fenn luy naaw butit gay lang la fa muy dal du sori luy naaw butit gay lang la fa muy dal du sori waaye man li ma jàpp mooy est-ce que arrêté mën naa fekk si morom arrêté am te fekk bee jeexagul ndax li bu ma déggee ci say biir wax da nga ni le 31 décembre lay jeex moo lay xamal ne falsification la te gis nga yëfi état kenn du ko falsifier Cheikh état bu defee li muy def da ngay toog di ko déglu ba mu ne lan la ma defoon jeex na waaw course nag ñi fi nekkoon vraiment ñu ngi dawal jàmm di am amateurs yi di kontaan ñuy seetaani am na ñuy xëccoo ñoo nga xam ni bu ñu leen ko joxoon leer na ni fulla ju ñu ko doxale amuñu ko ndax nit bu la nit jiitalee rek di la jariñoo nga di ko jariñ rek daanaka amatul solo bu dul nit ku amum xel ca ka nga koy defanteel ñetteel bi mooy rupture moom ci course rupture boo nga xam ne ku ko gis xam ni lii rupture dëgg la professeur Sakhir Thiam rek moo ko fi mën a indi waaw ñu boole kook ay gune nag yoo nga xam ne dañoo wane seen bopp ci course wane seen liggéey ci course wane seen compétence ci course waaye ko nga xam ni yaakaar nga ni boo defee lii sax da ngay jàppale ña yor course bul jàppale ña yor course jàppaleel course ak entraîneur ak jockey bu ëllëgee ñuy am dara di for dara waaye bis ba ñu yaakaar ni ca la ñu mën a fore dara ñëw nga ni du fi amee ndax nangam ak nangam ak nangam kon seetoo coonom ñooñu. jërëjëf El Hadj Matar Seck Ngaye xam naa ni li fi ñuy duggaat ak yow rek mooy laaj la ki nga xam ne moom moo yor course actuellement nii. ndax doxalinam ci course mi ngi jaar yoon ndax. ni ñu koy apprécier mooy président Cheikh Tidiane Niang. waaw. nit ku baax la parce que gis nga nit. bu dul indiw ay. àndul ak ñu koy indiloo aw ay. rek baax na képp ka man doxalinam sax bon mën naa ni li ma ci gis sama bopp bariwul. waaw ñi ci daan gis seen bopp tey ñëpp xam nañu ni ñooñee duñu ay nit yi dara. mais loolu yëpp moom itam ak woyafam ak mbaaxam xëy na moo ko yóbbee woon waaye mën naa jaaree ci lii xam. mais Cheikh Ndiaye. Matar. sunu askanu ngéwél wii. mi ngi bëgg a yàqu. ndax am na ñu ci dugg du ñuy géwél. doon ay jaxasekat di jaxase. am na ñu ci dugg di wër réew mi di def yoo nga xam ne ku ko dégg dootoo nawloo ab géwél. waaw damaa dem Tëngéej di jënd ay dàll. dalli xale. booba maa nga Bargny ma waxaale dàll yi ba pare làmb sama poos ndekete xaalis bi li ci ëpp bàyyi naa ko kër ga. fekk na ma jënd ma ni borom dàll yi damaa bëggoon nga boole ma ak sa doom bii. ñu ànd dem kër ga ma jox ko desitu xaalis mu ni ma yii ba fi dàll yi rek géwél bu mag dafee ñëw wax ma turu géwél ba. turu géwél ba wax na ma ko mais xam nga. bu ko wax fii de waaw doo nekk télé. déedéet bàyyil waxal rek yow bul wax turu géwél ba. bi ma waxee turu géwél ba. ma ne ko lu mu la def mu ni ma dafee ñëw der yi may liggéey di ko jaay benn der bu ne juróom-benni junni nga xam ne dama koo buuree ba mu nooy nepp. juróom-benni junni mooy 30 000. waaw benn der bu ne. waaw mu gaare otoom ni ma jox ma ci fukk ma jaay ko jaay bu gaaw indil la xaalis mu daal di jël fukki der jox ko muy 300 000 francs. mu dem jaay der ya waxtu wa mu waxoon ak moom jot ñëwul gisu ko mu koy laajte di ko laajte ba ñu wax ko quartier bi mu dëkk ca Ndakaaru ci Ndakaaru. mu fekk ko fa. borom der ya may net le de. moom borom der ci boppam. waaw daal di ne diw laay seet ñu ne ko mi ngi ci biir kër gi mu dugg booba géwél boobu yeggoon na ci di ànd ak ay garde corps. bi mu ñëwee ni ko salaamaaleykum. géwél bi ni xinnet ni ko koy seet mu ne ko yow laay seet mu ne ko loo may doyee mu ne ko
maa la joxoon der yi Tëngéej dama xaar gisuma la ma ne naa ñëw nga jox ma xaalis lu ko ca géwél ba tegal man dama laa xam dama laa mas a gis daal di ne garde corps yi génne leen ko kër gi garde corps yi topp waaja di ko pamte ba génne ko kër ga jotu ko fay xaalisam ba léegi fayu ko borom deree tey génn na àdduna waaye ak njabootam a ngi fi. oh inna lillahi wa inna ilayhi bind na ko it. waaw mën naa dem fay ko njabootam nag. ñaareel ba. su ko fayul fii. géwal boobee. may dox ba dajewaat ak moom ci àdduna. bala moo génn àddina. déedéet. moom géwél bi ci boppam. géwél bi ci boppam. waaw. ma ni ko mu ni ma yow li ngay wax ci course bi. moo tax nit ñi di la mere. ndax li ngay wax neexul. ñiy organiser ma ne ko man li may wax dëgg la que mu neex nit ak que mu bañ a neex nit sama yoon nekku ci l'essentiel dëgg la dinaa ko wax ba may dee xam nga lu ma ca tegal. dëgg. anab géwél a ko wax dëgg. wane ni moom ci lu dul dëgg lay dund. kookee tey. géwél boobu moom mujjee naa koo xam sax man. voilà kookee tey wax nii rek jot naa ko fee xam fi mu ne nii. kookee tey. ku mu njaboote. waaw xam nga ni vraiment noo mel du jaaxal kenn. yàqu-yàqu yi maam dafa dem ba ci. alal da lay jaral lu ne. alal ci boppam nag moo jarul dara. àddina juróom-ñaar nag li ci gën a bon mooy koo séqal àdduna ñëpp yëg ko. te loolu ba am na ci biir course itam. jërëjëf El Hadj Matar ba tey ñu dikk ak moom ci jafe-jafe course la ñu nekk di waxtaan. laaj nañ ko diggante ki fi nekk te yore président muy président Cheikh Tidiane Niang. ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam yàlla dooli ko wér. wax naa ko ba non franchement parler. nit ku baax la. nit ku baax parce que nit ku baax dëgg-dëgg. ku jëkk ci moom rek yaay borom. nit ku baax dëgg-dëgg. du dëngoo kenn ku ko ni dëngool ak diw sax. mu bañ waaw. gis naa daal muy def ay gestes noblesse yoo xamante ni vraiment yu ma frappé la ci moom mooy ku ñëw mu jël la taf la ci boppam boole ko kursi yi ko yàlla jox. président Macky Sall wóolu ko ba dénk ko kursi yi mu ngi koy doxal bu baax damay faral di ko wax tout le temps ci micro central bi naan ko yoruloo digg ginnaaw xaaxaam ku ñëw rek nga boot ko njiit nag loolu lañ koy doyee njiit du gaaw a mer njiit du gis boppam njiit du doon benn nopp njiit dafay am tolérance njiit dafay mën a partager waaye njiit it day mën yëfi bu naree yàqu jëm ci booram mu far ko bàyyi dem gis naa ba tey ay fasu doomam àndandoog fasu ñeneen daanu ci tableau bi mu ne nañ leen fay fasu ñeneen bàyyi fasu doomam te loolu ku mën a rafet ku mën a defar moo koy def foofu sax ñëw nga fi waaw man franchement doom jee ma ko gënal doom ji ku baax la waaye xam nga dama lay wax rek doom jee ma ko gënal parce que doom ji mësta aaye mais dafa xam ni man dama bëgg fas dafa xam ni man damaa xam fas macha allah tubaarkàlla dafa xam ni man damaa bëgg course avancé ba ma di ko tiitaroo Sénégal gépp di ko tiitaroo mu jël ma wan ma dëgg gu wér mais président moom maanaam dafa woyof goo nga xam ni boo ñëwee ci wetam bee boo nga xam bee boo nga bañ a xam du la ni mukk jóge fi waaw ak néew fi te ay nit a ngi ci course yi di wax ñoo nga xam ne daanaka waruñoo toog sax di wax ci fas waruñoo toog di wax ci fas jërëjëf El Hadj ndax communicateur war naa def ay vidéo di xas gor wala muy xas moromu communicateur am ba yegg ci di saaga te ni da ngaa bëgg course defaru nit boo yaakaaru lu dul jey nit mu di la jox dara doo ko jomba def doo jomba def dara La Fontaine fable dani le corbeau et le renard la wax corbeau mooy baaxoñ renard mooy till xam nga till du yéeg déedéet baaxoñ bi ne ci kaw ak garab ŋànk ab fromage ci gémmiñ gi mu xeeñ till gi ci suuf mu bëgg caa jot te xamul nu mu koy def ba jot
mu jey ko jey la ko def. tilli bi moo jey baaxoñ bi. ni ko moom bonjour monsieur Di Corbeau dinaa la ko tekkal ci wolof. waaw. que vous êtes joli. que vous me semblez beau. sans mentir. Et si votre ramage se rapporte à votre plumage. vous êtes le phénix des hauts de ces bois. À ces mots le corbeau ne se sent pas de joie. bi mu ko nee ay baaxooñ sama waa ji. ni sa yaram wi rafete tupp bu leer bi ci sa baat bi. ak sa ñuulaay bu jekk bi ni la yàlla binde bu sa baat bi neexee noonu ma xam ni lépp luy naaw di tong ci garab yaay buuram. te boobu mi ngi sex fromage. booba mi ngi sex fromage bi. baaxoñ nag foofu mu daal di gis boppam. pour won ko ni ko baat bee gën a neex. daal di ne fromage ba wadd. fromage ba wadd. ngéwél. till ga daal di ko ni coppet. daal di koy téye ni ko mon beau monsieur. Apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage. wallaay. ni ko sama waa ji baaxoñ. maa ngi lay xamal ni kuy jeeyaate ku ne. lii ma def ak yow jànge ci ni kuy jeeyaate ku ne mu ngay dund ca kaw ka koy déglu. waaw dégg naa dëgg de. waaye man lii ma la defal. fromage bi jaral na ma ko. wallaay. léegi nag yow. bu dee amoo métier. sa baay amul métier. mësoo am maam ju am métier. lu dul di way nit ñi rek. waaw amar métier mairie naa nangam. waaw mais. c'est normal. c'est normal. amoo choix. normal parce que loo am dañu la koo may. nit nag bu dee loo am dañu la koo may. ñala nu ngoo may bu ñu la nee wan ma saw yaram sax nga summi ko. dégg naa dëgg daal di jaay sa ngor. waaw. daal di jaay sa ngor. jëndee marchandise. jërëjëf El Hadji bu ko defee tubaarkàlla ñu daal delluwaat ci vers les années 1900 wala 1800. course moo war a war làmb. waaye tey jii ñu gis ni làmb daal. course 1886 la commencé daw Sénégal. 1895 la ñu commencé dawal ci biir course. course tàllal la woon dem dikk. jamono yooya y avait les pionniers de la modernisation des compétitions. Y avait les premiers propriétaires du Sénégal. maanaam dañoo dajale woon lépp waaye nag mbir maa ngi commencé am doole bi ko fi intellectuel bu mag ba fekkee. mooy kan muy ñoom Isaaxa Dooro Jugo. mooy turandoo Isaaxa Dooro li. Isaaxa Jugo Dooro. moo ñëw ñu tàmbali rek di bind ci course. ñu xam ni monsieur Lara. mooy auteur du premier règlement. joxe année ba ñu xam ni René Manchot. waaw moo mettre fin aux compétitions en ligne droite moo fi jëlee course tàllal indi course wëndeelu. ñu xam ni Faidherbe bu moo commencé hippodrome lay bar Ndar avant muy egg mu ñibbi. ñu xam ni Alaaji Màggat Ndaw moo amoon fas wu ñu waxati leen ca Ndar. fas wu dee ñaari yoon. fas wu dee ñaari yoon. waaw. fas yu biir bi daa métti. mu tëdd ba sedd guy. ñu ni bu dee biir buy metti la bu ko jigéen ju mësta may jëkkëram jéggee dina jëw. am meer bu dem jàpp ba set ñëw jéggi ko fas wi daal di fuddutu. ñëpp de mu ne ñokket. maa la ko wax. ci meer. demaat ba ci benn diggante nag mu daanu. kooku mooy maamu Ëmët Sall Ndaw docteur pharmacie. d'accord ca Louga. Ëmët Sall Ndaw génn na àdduna. waaye amoon na fas wu ñuy wax Aminta Mbeng Njaay tuddee ko ku baax muy soxna Aminta Mbeng Njaay bi nekkoon fii ministre de l'élevage. ndeysaan. amoon fas wu ñuy wax Lamine Naar Diop. ab xacc la woon doomu Vanis. Tafsir Xayaar. kon docteur Ndaw. yal na yàlla woyofal suuf. maam ndax enveloppe bi nga xam ne daan nañ ko teg ci course dama bëgg a xam
ndax moo ëppoon bu làmb wala déet. 72 daal moom. waaw leer na ma ne fas da daan raw am fukki junne ak ñaar. 60 000 francs 60 000. waaw. mbër daan am 12 500 ñaari junni ak juróomi téeméer. moo tax foofu la ñuy teg suñuy loxo. gëm naa ni itam. course. waaw. nit ñi dañ amateurs yi benn lañu woon. dañ daan seetaan course ba mu tas. ñu dem làmb ja seetaan grand combat. loolu yëpp benn la woon. grand combat rek lañ daan seetaan ci làmb ndax amateurs yi ñoo jógee ca course ba ñëw ca làmb ja seetaan grand combat. loolu moo waral vieux Tafa Ndiaye mi ne woon fii rajo. baayam Ceefi Ndiaye. course rek la bëggoon. fas yu ñu wax suul ker la daan yor. moo dugal du sàll baay ci course fas. mais vieux Tafa Ndiaye moom làmb rek a ko intéressé moom la reporté RTS ba ni mu génne ba ni mu retraité jërëjëf El Hadj Matar ba tey ñu dugg ak yow rek ci li nga xamante ni mooy propriétaires yi fi nekkoon démb nga xam ne ci njàmbaar ak ngar mi rek lañ leen xam course daan na am Diourbel wala mu am Louga wala mu am Tivaouane ñoom ñëpp ñu àndandoo dem fanaani lan moo tax xar kanam googu noonu gisatuñ ko ci course. xar kanam boobu man de li ma jàpp mooy borom fas amatu. Diourbel. Alaaji Maxtaar Ngom. moom moomoon région de Diourbel. moo ko jaay professeur Bao mu tudde ko Soda Bao. moom moomoon Fat Kinde Ngom. góor gi Mbay Sàmb. moom moomoon Saa Njaareem. Cheikh Boye Ba. moo nekkoon premier vice président fédération ci jamono Ibrahima Samb. góor gi Ousmane Fall. moom moomoon waxu buur. maanaam Diourbel dafa bëri woon. ay propriétaire ba ci Latti Guèye Ndiaye borom ami lay mi ñu tudde hippodrome. li mu ma sax genn wàll gi. nga dem Louga fekk fa Alaaji Aman Ndiaye Bayax. yu ma mujj. Ndooxe. jeune griot. Léopold ak madame Senghor. yooyu fas moo leen moomoon. fekk fa góor gi Kader Cissé. borom layoo bi jeeg. fekk fa Amari Cissé. borom ndey laax. fekk fa góor gi Ndongo Pete. fekk fa góor gi Massar Diop. Abbas ak Moulay. fekk fa Baye Mor Jonn borom Biska. Baye Amet Salax. góor gi Amet Salax c'est récent yàggul. kooku da daan indi dafa xamoon fas. Baye Amet Salax. day gis mool daara rek ni kii foog mu nekk gagnant daal di koy jënd indi Dakar. du ko jaay kenn te dawal ko ba mu raw. boo rawee pare mu door a jaay. def na ko Bintu Sall tudde ko Ndey Astu Njaay. moom moomoon Cheikh Fall Baye góor tamit. Cheikh Fall Baye góor moo ko jaay Baara Fall. d'accord. mais Ndey Astu Njaay lu récent la 1980. mu jaay ko mu tudde ko Ndey Astu Njaay. dawal ko ba mu raw 17 mool Dakar Malick Gueye war ko en 81. mu jaay ko Ablaye Gueye Valda mu tudde ko Bintu Sall. papa yi ñoom Asder Jili Der ñoom amu. dinañu ñëw ci góor gi Mapenda Der. Mapenda Der. ak Yabal Gueye. ak Basiru Der. ak Mor Ndiaye Samb. daanaka ñoo bokkoon benn fu seeni fas di nekk. Mapenda Der mooy bàyyi Cheikh Der. Basiru Der mooy bàyyi ñoom As Der. Lelle. ak Lelle daal ñoo ko moomoon ak Repati Ngin. waaw. ku ne gis na tey As Der fas ko gën a lu mën a am. Jili noonu. waaw. xam nga li ñu naan ku lim juum. te ñaar ñu bokkum xel ñoo mën a toog di waxtaan. ndax Jili ni mu nekkee ci sama kanam. ma bëgg a wax tëb ko. day mel ni nga tiim ndab dogu yàpp yi ci sa kanam. wa ca digg ba ngay gën a gis mbaa wa ca kanamu bët waaw moom la olof yi jox naan bët mënta gis. waaw xefam ndax da koo jege. waaye maam ba tey ñooñu nga lim noonu dañoo nekkoon ay propriétaires yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo bëggante woon ba lu ci kenn yëg sumb ñëpp àndandoo ko ak ñoom la tax loolu gisatuñ ko. dañoo doonoon ay nit ñu yiw. waaw léegi nag mbaadoo la. mi ngi bëgg a yàq course. waaw koo nga xam ne yow. yaa ngi ci biir course. géwél bu amul lu mu lekk sax wut mbubbam mu rafet. sol ko foo jëm mu topp la.
nga di ko jox mu lay jey te du la wax dëgg du man lu dul tàqale nga ak ña nga àndal pour man laa def li mu lay gën a def. ak lu gën laa mën a def li mu la bëgg a def. ak lu ñu dégg rek dem nettali ko. loolu mooy. diviser pour mieux régner. am na xale yoo nga xam ne man la ñu doon toppandoo. di wax. di reporter waaw nos jeunes danseurs. ñeer këtig yooyu. waaw ñeer ko du fi jeex. tey au lieu ñu ñëw yem ci reporter. ñu ngi topp ay boroomi fas. di leen jaxasee nit ñi. te démb dañu doon ànd ak boroom fas ba xamal ko lépp. tey ñu def ko noonu won ko ginnaaw dem noonale ko ak ña mu jubóoloon démb ak bërki démb muy loo nga xam ne lu ñaaw lu doy waar lu yéeme. ndax daal nit ki daal boo lekkee teraangaam ba tàyyi da nga koy wormaal wala boog nga lekk teraangaam mu di la suturaal di ci boole wormaal ko xam naa ni du yàgg dara foofu la ñuy teg suñu loxo rek daal di dem ba Louga. indi la course boo xamante ni Auguste moo ko raw. dëgg la. nga seetaan ko ñu daal di door dikkaat ak yow ci plateau bi Mame Matar ñu dem te ñëw. dem te ñëw. jërëjëf El Hadj Matar seetaan nga course boobu nga xam ne mi ngi xewoon ci Louga loo Louga hippodrome Djibi Diouf la tudd. Djibi Diouf. ñenn ñi ne Wateel. waaw. Djibi Diouf nag boo gisee ñu naan hippodrome Djibi Diouf rakk la woon ci Abdou Diouf wala magam. d'accord. Abdou Diouf di doomi Njàmbur nekk président de la République. jamono yooya maanaam grand prix première dame. Abdou Diouf la ñu ko jëkk a dawal jabaru Abdou Diouf la ñu ko jëkk a dawalal. Elisabeth. en 1987 jamono yooya sax dañ daan wax grand prix Elisabeth. d'accord moom lañu daan wax. waaye Marème Faye mi fi nekk fonk na grand prix. fonk na grand prix bi jërëjëf nga naka nga gisee. waaye ren nag amul. ren amul te Cheikh lay may président ba. pare woon na pour dawal ko jël matuwaayam yépp pour dawal ko. xawma nag yan pexe moo am ba tax dawalu ko. première dame nag pare woon na moom it. pour ñu ne ko dañuy dawal rek ba mu def li ci war. ndax ba mu def la mu daan def jërëjëf El Hadj Matar loolu sax xam naa dinañ ci duggaat waaye ba tey ma bëgg nga jàngat nga course bii nga décortiquer ma ko ci diggante expert comptable mi ak Auguste ak Ngoné Latyr bi leen troisième parce que ci 600 mètres bi la ko Auguste fitale. ñoom ñaar seen bàyyi yi dañoo ëppante. deret wala non Siaman force. waaw mooy bàyyi expert. waaw. étalon mënu koo gën doom bul et force la. mi ngi bokk ci fas wu ñuy wax royal chargeur di doomu ñerko. d'accord. mais Auguste. dafa mag expert. d'accord. da ko gën a dëgër ay yax. d'accord mag ak gune nag. mag ma bu fekkee dooleem jeexul lu ñu xëccoo boo muy tul ca loxoy mag ma lay mujj. d'accord. Auguste doomu Sirion la. Sirion mi ngi arabu Kaolack. d'accord. Sirion doomu Théophilo la. Théophilo Galiléo. Sadezwel Northern Dancer. bu doon da koo gën waajur wala dara. kon Ngoné Latyr du daw ci ginnaaw expert. ndax Ngoné Latyr ak Auguste ñoo bokk menn maam. d'accord. nee naa la Sirion. Théophilo Galiléo Sadezwel Northern Dancer. waaw. ñëw ni Ngoné Latyr. Soleil de minuit. ni Soleil de minuit John Quartz Sadezwel Northern Dancer. d'accord na. kon nag. wuute baay amu fa. mën naa doon nag wuute yaay. ndax yaay ju baax mooy jur doom ju baax. d'accord na. yaay ju baax yal na yàlla seral sunu yaxi yaay ya. ñu ngi leen di ñaanal fa nu tëdd yal na suuf woyof ci seen kaw. ndax dëgg-dëgg li nu defal gis nañu ko ñu ngi ndakaaru di dox te macha allah fakkastalogul yàlla bu ñu fakkastalu ñu ñi nekk ci waxukaay gi di wax it yàlla bu ñu coroxaan. yàlla bu ñu noon mënal dara. amiin ndax bëgguñu lu dul course jëm kanam bëgguñu lu dul course bu baax. ndax course bu baaxee njariñu ñëpp la. képp koo xam ni da ngaa nekk ci biir course mbaa nga nekk ci di guddi fas ak di ko bëccëgal course avancé mooy sa avantage. moo tax Bibo Chérif si ñoo ngi koy jaajëfal bu baax moom it di ko wax ni ko di courage jàmbaaru liggéeykat la ba mu ñëwee ci comité beeg léegi course dafa gën a avancé waaye delluwul ginnaaw dëgg la mbaax ak bëgg ak doon jëf-jëfi garmi moo tax biyam yëpp mu joxe ko ngir course. joxe léppam ngir fas kooku nag nit valeur boobu noonu bu ñu ko amee muy une personne qualité boo xamante nii lu course soxla la.
kooku war nañ koo jaajëfal war nañ koo sant waaye war nañ koo gërëm Bibo ñoo ngi lay ñaanal di la wax di courage di nga dégg wax ju ne waaye bu mu la tax a dellu ginnaaw waxu yàqkat bu ne di nga ko dégg waaye bu mu la tax a arrière liggéeyal course liggéeyal fas ndax Sénégal rek a leen ñor sa baay fu réew mi yegg tubaarkaala El Hadj Malick Sy liggéey na ci participer na ci ñoo ngi ñu jox ay anecdote yoo xam ni Sénégal ba muy daje France wax nañu sa baay tubaarkaala teraanga jëm fa def ba tax way wo Sénégal am mu am ko ñi ne nañ sax moo dugal bii ba bitu Pape Bouba Diop. non non boo bokkul Sénégal France bii en 69. moom El Hadj Malick Sy bi ñëwaatee en 2002 xaw ma 2000 ci la Pape Bouba Diop dugal. bii ba te booba mooy président bi sa baay yàgg naa am jom yàgg naa def jaloore ci réew mi moo tax yow lu ñu la dénk ci wàllu sport dañ ci am yaakaar ndaw nga gu bëgg sa réew waaye ndaw nga bëgg course ku bëgg waaw góor te mën koo liggéey it nag Bibo Chérif mu ànd nag ak doomu ndeyam Papis Niang nga xam ni wax naa ni délégation bi nga xam ni moom la fas yéene gàddu yóbbu leen Sénégal bu ko neexoon du ko ci fekk waaye bëgg ndamal Sénégal bëgg ndamal président de la République bëgg ndamal course moo tax dugal na ci ay jockey dugal na ci ay propriétaire dugal na ci ñu ne kenn ku ci nekk nag tubaarkàlla xaaral sa part te xam ni ëllëg sa bis mën na caa bokk mooy xam muy entraîneur moo xam muy maraîchage ferrant moo xam muy communicateur ak ku mën a doon mën nga caa bokk ndax moom jëf ji bàyyam daan jëf ci course ci lu baax ak di ko wax ci tànk yooyu rek la ne danga faral di wax ni dëgg wa jam maam jam baay bu jamul doom daa tegg yoon wa waaye Papis Niang Baalo teggul yoon wa mukk Mame Matar waaw dañuy daal di continuer ak yow ci waxtaan wi nga xam ne moom lañu amal ci wàllu course. non foofu laa bëggoon a dugg tuuti. acca maa ngi lay déglu. xam nga ñaari ñooñu nga wax muy Bibo ak Papis. gis naa ci ñoom benn grandeur. muy kilifa. day defal nit lu rëy. kooko war ko war yu rëy. ñépp kenn bañ cee xam dara. te ñoom ñu ngi benn grandeur boo nga xam ni lu ñu mën a séq ak yow ci àddina ak loo leen mën a def franchement parlant du tax yoonu kenn ne ca. dëgg la gis naa ñu leen def lu dul noona lu ne rawatina Papis. waaye tey toogul fenn di ko waxtaane du ko jooytu sax moom. ba nga di ko dégg ci yeneeni gémmiñ yoo nga xam ni dañu koy xuloole wala dañu koy waxle. xaarul ku ko yónnee vocal. voilà wala ku ko yónnee vidéo nit. ñu ko xoolal fii déedéet. loolu boo ko defee sa digganteeg moom sax boo moytul dootoo leen neexoo. boo moytuwul nag bëgg a doon kilifa. waaw ñu di la transférer ay vocal. waaw di nga mujj ba sa kilifa googu dootul doon kilifa nga ngay doon. ni fëng ni dung mel ni ku solul yére te fekk woo réew mi yaa fi ëpp yére. fekk boobu yére mi yaa fi ëpp yére. jërëjëf El Hadj Matar ba tey ñu dikkati ak yow rek ci course ndax course pom Samba Linguère lan daan wax bu njëkk ñu dem ba ci biir ñu wax pom noble est-ce que ku dul noble war na caa bokk. non bu ci bokkee maanaam day mujj tas. ku dul noble bu ci bokkee. bu ci bokkee rek day mujj tas. parce que man pom Samba Linguère laa fekk. te boo xoolee. Mame Matar yaa ma jiitu ci course. dama ni. damaa bëgg am lu ma ci wax rek. yaa ma jiitu ci course. fi laa la fekkit ngay sama référence bi gannaaw bi El Hadj Abdoulaye Nar Sam doone sama idole mais pom Samba Linguère laa fekk pom noble ku koy wax gannaaw yàlla ci mën nga ko déggee maa fii ni pom noble man comme ni ma fexee ba hippodrome bii ñu tuddee ko Ndiaw Macodou Diop ndax hippodrome bi biñ ko laataa tuddeegul Ndiaw Macodou boobu maa ngi télé bu ñuy wax LCS bu Ousmane Masseck Ndiaye reportage bu ma defoon rek di wax hippodrome Ndiaw Macodou. man daal li ma lay xamal. waaw mooy Ablaye Naar bu continuer woon di dund. waaw wallaahi du ma ñëw télé du ma ñëw rajo. lu tax maam. da daan joxe course yi joxe bu leer nañ. yàlla def mu génn àdduna. am ko mu fi baax. man ma ne Tuubaa di ñaw. tailleur. dégg naa costume rek nga man. tey la wàllu gën a aay. bi ma nekkee Tuubaa di liggéey foofu. bu ngoonu dimanche jotee ma jël rajo bi. jamono yooyu ñoom Miss Sarr ñooy daw première dame ak ñoom Magu Bas ak ñooñu. waaw. bu ñu nee ëpp du ma xam yan fa sa ànd dañu naan ëpp rek ma dégg Miss Sarr ba ñu tekki si. ñu ne première Miss Sarr. doo xam deuxième. doo xam troisième.
ma ne man nag lii comme moom rekk laa bëgg te am na lu ma ci jot a xam bie boo ma dem Ndakaaru wallu ji pom yi ndax pom yi bu ma ko walluwul dina yàqu ndax booba def naa samay gëstu ba xam naa man course muy tëdde aw këyit lañ lay jox bind chevaux def turi fas yi bind propriétaire def turi borom fas yi bind poids def poids yi fas yi yenn bind origine def voilà bind âge def loolu nag ku mënta lire alxuraan mënoo lire français boo ko yoree da nga noo koy lijjantee te ka ko yor booba jamono leer na ma ne jàngul tubaab jàngul alxuraan comme munu koo lijjanti xam nga Sénégal li ko xaw a yàq mooy dañu dul waxante dëgg ku jàngul tubaab jàngoo français munoo leeral dara te muy dëgg la de waaw ma ne nag naa ñëw ba ma ñëwee fu ne dugg naa fa nag pour bëgg ku ma dimbali ba ma demee ba xam ne kenn du ma dimbali ma tàmbalee xeexal sama bopp ba fii ma yëg si tey ba fii nga yegg si tey képp ku la ni moo ma dimbali ci course rek waxul dëgg ku dul Alaaj Njaay borom 2STV moom mi ma jëkk a jox télé ni ma waxal may wax kenn du ko mën a faj mujj ñépp bëggal ma seen bopp par force la yàlla dogal ba ma fa jógee télé bi gën a mag Sénégal di RTS 1 wooma ni ma li nu bëgg yaa nu ko mënal kon ñëwal defal nu ko kon mën naa ni sama ndimbal daal ci loxo El Hadj Ndiaye bu 2STV la ko yàlla jaarale parce que nit ñi ci des mënuñu lu dul yëkkati ab xaalis may la te loolu du ndimbal ak jàppale la ndax ndimbalul doomu aadama ci yàlla rek lay jógee. jërëjëf Matar dañoo dégg léegi ni ci say biiri kàddu nga ni boobu maa ngi Touba di jàng di ñaw. di ñaw te yow ku la xam-xam ni ngaay nga dëkk. ngaay laa dëkk. waaw jamono ji kon foo ne. jamono ji maa ngi Dakar yàlla moo ma fi may li muy may ñépp muy kër tubaar fa kàlla macha allah. goo moomal sa bopp. gu ma moomal sama bopp. tabax ko. te képp ku ñemee ni maa ko jàppale mu tabax rek na taxaw ku ko ñemee rek na wax ci borom fas laay wax nag. ku ñemee ni maa ko jox saakub ciment mbaa tonub ciment rek na taxaw wax ko. noo def ba tabax kër gi. yàlla sunu borom sunu liggéeyu ndey sunu barke baay ak ña ñu jàppale nag ba ñu am terrain ba muy ñoo nga xam ni moom àddina du ko guddeb tànk mukk ba ñu tudd leen ci média ndax lépp lu ñu def yàlla moo tax. d'accord waaw donte sunu alal ak yépp dem na ca waaye daal nañu ñu jàppalee daal kontaan nañ ci lool ba ñu am terrain ba sunu alal nag dem na ca ba nu tabax ko ba mu mel ni mu war a mel waaye liggéeyum ndey ak barke baay daal ak ñaanu waajur rek sax bokk. mais dégg naa yamoo ci fas yi rek yaa ngi ci xar yi dégg naa foofu am nga ay laaj. xar moom daf maa dab fas maa ko yóbbu 2S. xar 2S la ma fekk. fas yaa ko yóbbu 2S. xar 2S la ma fekk waaye xar moom moo la fekk 2S. waaw d'accord. bon ni mu ma fa fekkee mooy dañu dem ba yàgg ñu indi benn concours émission xar bi Marianne Bathily jigéen ju jàmbaar moo ko tàmbali woon Sénégal fii ñu dem ba benn moment Marianne Bathily indi émission bi 2S. ñu ne comme sac bopp ñoom 2S ñépp Sangomar lañ ma doon woowee ndax émission bi ma doon def ci fas yi moo tuddoon Sangomar ñu ni comme Sangomar moo fi ne ci affaire mala nañ ko boole mook Pape Cheikh Diallo ñu ànd di ko def. d'accord booba Pape Cheikh a nga fa ñuy ànd di ko def ba yàgg Pape Cheikh xam ni lii du mbiram gis nga ko tey tubarkalla yàlla da koo dimbali yàlla na. ñoo ngi ñuy signalé di ñu wax ni waxtu wi jeex na. mu bakkoog man. waaye dañu bëgg waaw boo nga jaarale fa tàggoo maam. voilà mu bakkoog man. ma di ca ànd ak DJ Edouard yàlla na ko yàlla yërëm moom it mu bakkoog man. ba ma samp 2S émission bu ñuy wax gétt gi. ku ko mën a yorit xamal ni sama yëf dong nga yor. émission Sangomar li ñu naan ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen borom tool ñëw na. gétt gi sama yëf la.
Sangomar émission bi Sangomar moom tuddatul Sangomar sama yoon nekkatu ca. d'accord. maa ngi tàggu nag képp ko nga xam ni yaa ngi seetaan Bantamba TV di ñaan course hippique yàlla teg ko ci yoonu jàmm di ñaan course hippique di ñaan comité bi fi ne ñu teel a ubbi arrêté bi ma gis baaxul Matar Seck ngaay course du ko segg ku doon segg course Matar Seck ngaay ca biir tame ba lay bokk ñu di leen tàggu ba beneen yoon di ñaan yàlla dolli jàmm ci réewum Sénégal nde def na ko fi ba noppi. jërëjëf El Hadj Matar Seck bu ngeen déggee na ci biir émission ba heure bi wax ma naan ko maam dina jaaxal ñi nga xam ñoo ñi ngi seetaan waaye day sama maam na xaqiqatan ndax Mati Ndiaye Seck mi jur sama baay ak Matar Seck ñoo bokk baay loolu la yàlla dogal di leen jox rendez-vous nag Toulouse incha allahu taala samedi bi ñu jëm ci kàttanu yàlla Bantamba TV ak équipe bi dinañ fa teewal fa monde course turfiste yépp nag seen émission Ngawar gi incha allahu taala xam naa bu ñu yeggatee foofu ci kàttanu yàlla dinañu waxtaanati ak yéen ndax Bantamba TV demoon na leen Toulouse demoon na leen hippodrome la Saint-Pierre demoon na leen hippodrome bi nga xamante si nii tey mooy Ara de la Fontaine yooyu yëpp Bantamba TV demaloon na leen fa yëpp tubaarkàlla mi ci télé bi di lëmbe waaye ñu jaare fa nuyu bu baax El Hadj Bekay Mbaye borom kër gi ñaana ko suñu borom guddal fanam ak njabootam gi yëpp soxna Mbaaye ndax moom it baay bu baax la waaye bu nangoo liggéey gëm boppam bëgg a jàllale Sénégal ci beneen stade ànd kook nag tubaarkàlla jeune Sénégal maanaam ndaw yi réew mi kooku nag tubaarkàlla bu ñu may opportunité ñu toog fi di liggéey di jox ci wàllu fas jaadu na El Hadj Matar ñu gërëm ko ñaana ko yàlla suñu borom guddal fanam waaye di wax rek ni ajartu cu Jóob ak njabootam ñoo ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam faafu ñang yaay jee du ñu fàtte ki nga xam ne mooy mbay jéen mbay bichori mi ci mbaaw ndax damay faral di wax ni maam kuy fàtte dos gor sama première dem tugal keroog bi ma amee visa ma daggal billet moom mbay jéen mbay aller retour kooku mënul ñàkk nag wax dëgg yàlla ñu koy sant ak di ko gërëm ñaanal ko suñu borom dolli suturaam ak wéram noonu ne la ñuy gërëmee képp koo xam nag yaa ngi ci course di ci sonn di ci def lu baax pour mu baax di ko ci wax pour mu baax waaye ñu maytu ay détails te maytu nag ñenn ñi nga xamante ni dañoo tudde seen bopp ay communicateur tey wër di jaxase waaw ndax loolu bokkul ci course tey amu ci woon wax naa bari ci Dembo Njaay ni ñi fi nekkoon te ñu leen doon woowee ay baj géwél ñu doonoon nekkoon ci course ñoom day rafetal nañ ba seen wàllu wéy na bàyyi nañ fi it woy bu rafet kon ñun ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw te fas yéene ànd ak ñi fi ne nañ leen góorgóorlu rafetal ñun tamit ba buñ fi jógee bàyyi fa woy wu dul jeex woy bu rafet ndax dara saxul lépp ay jeex ña fa nekkoon dem na ñun ñi fi nekk bés dinañ ñëw ba dañuy dem ñeneen na ñee ñëw utuñu waaye ñu ñaan yàlla ba nga xamante nii bu nu wutoo wutuñu ci wutuñ bu rafet ndax man ba ma doonee ba ma juddoogul la sama maam amoon fas jëndee ko téeméer ak ñaar fukk ñu tuddee faso 600 muy Moussa Ndiaye. Alaaji Moussa Ndiaye. waaw. Saara Njogaaree diw fasam. mi ngi noonu. ca Tiwaawan. ñu dem ba jamono neex sama baay ñëw jël relève bi ci moom raw grand prix chef de l'état ñaari yoon ci benn fas. capitaine Thomas Sankara. 1988 1990. kookee nag bu ko doomam wutoo ci dara. kenn waru ko dégg ci ñàkk fayda kenn waru ko dégg ci doydi kenn waru ko dégg ci téesante kenn waru ko dégg ci dara loo xamante ni luy gàkkal la jëmale ci askan wa man damay faral di wax ni man géwél laa d'accord waaye géwél bu diiñ bari ful la xam bu baax fi may teg sama tànk nit laa koo xamante ni buñ ma fekkee ci dara war naa yedd rek boobaa war naa génn àddina waaye propriétaires yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne rek nanu góorgóorlu ba buñ nangu sax Cheikh Ndiaye bu ñëw ci yow di la wax ci Matar Seck leneen lu bokk ak lu mu la war a wax ndax loolu dina tax ànd ba gën a tax dina tax ànd ba neex waaye fii ak yaa ngi déglu Cheikh Ndiaye rek man ngaa heure boo gisee Matar Seck mën nga ko sajjal ay xeef te or que Cheikh Ndiaye la mu la wax ci Matar Seck dara du ca dëgg dafa bëgg rek jël sa 30 000 mbaa mu jël sa 20 000 ñooñu nag faaw nga xàmme leen moo tax Papis Niang côté boobu ba tey mu neex ma ci képp kuy ànd ak moom xam na noo ànd ak moom. bu dee xaalis fi indi boo ñëwee dala jox xaalis bàyyi la nga dem. toog naa mu xas ab géwél. te du ci boole ab géwél boo xamante ni dafa ñëwoon di yàq tey jii nii. ki nga xamante ni moom laa àndal tey yii. mun ko carrément
na mujj tey na njëkk tey fii lii xew fi. kii ngay yàq deram. non loolu kenn du ko def ci moom. ni ko carrément bu mamat. loolu kenn du ko def ci moom. kooku nag tey jii boo toogee te gëm naa ne ku ko jëkk a transféré vocal it ban. non caatina dootoo ànd teg moom. kooku nag tey jii nii boo toogee feneen di xas ñeneen du safe tey it nit ñi dañuy xam ne rek yow ñi ngay giñ ak ndof yow moom yow lañ jël étiquette ndof takkal la ko man dinaa ci dugg li tax ma mën caa dugg mooy Matar Seck sama maama moo ko sama maam bokk benn baay ku ko laal ma waaye dañ koo jéng di ko faji loolu kenn du ko wax as gor même bu dee dëgg la te nga yow ab géwél nga du dëgg nga war koo yàq bu loo dee xamante man la de du dëgg waaw yooyu rafetul nañ leen maytu kàddu yu ñaaw baaxut as gor léegi la sax waaye ku mos a toomaal dañ lay dóor téeméeri yar atte ku njaaloo lañ lay atte waaw lii maam Matar wax nañu daluñ yàlla dimbali nañu ba jàng nañ alxuraan xam nañ bu baax li yàlla wax ci charia ak diine waaw moo tax duñ rus a jël kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci as gor waaye nag am na foo xam ne bu fa yëfi tollee nag trop c'est trop waaw nañu leen arrêté yi kàddu yu ñaaw yi fexe ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu course doon benn juboo course yi avancé nit ñi mën a jëm ca kanam képp ku ciy tedd mbaa nga ciy dund suñu borom yombalal loo yóbbu sa kër moo xam muy entraîneur moo xam muy jockey moo xam muy maraîchage ferrant moo xam muy communicateur moo xam journaliste ba ci juge yi ki nga xam nañ cee ne commissaire tout le monde loolu moo jaadu as gor buy defar day defar lu baax day wax lu baax wax lu ko kenn dul xeebe mbokk yi ñu woowaat rek ñi nga xam ne ñooy AZ transit AZ challenge waaw ndax borom tamit dafa bokk ci transitaires yi waaye AZ challenge ñu woowaat ko mooy borom diwlin mam booy mooy borom tamaate bu neex bi mooy borom beurre bu neex beeg tubaarkàlla chocolat bi bàyyiwul dara wax naa ni lu mu def lu mu bokkul rek neexut lu mu bokkut baaxut ñoo xamante ni réew mi rek leen ñor ndawi réew mi leen ñor ñu am liggéey am luñ fuñ tuure seen ñaq ba mën a dimbali seen wayjur ñoo ngi leen di woo comme sponsor fii ci émission bu mag bi nga xam mooy Ngawar gi muy amee fii ci Bantamba TV maa ngi nuyu bu baax sama jarbaatu bopp Ibrahima Mbaye jéeri ngóone nga xam ni géwél yi sa ndaat ak géer ñi te ndaat koo ci war ni maalo ba sàmba maa ngi nuyu bu baax njarka sekk jëre borom Genève nga xam ne moo jur sama soxna soos di ajaratu ndey ndumbaat xale bu ndaw la ci 12 ans la toll ma nga Genève waaye man la bëgg ba bëgg fas fu mu nekk ci aaraay ca Genève di wër ay fas dafay def vidéo yónnee ma kooku nag bu ma bëggee tubaarkàlla di may def émission jaadu na ma nuyu ko mooy ndey ndumbaan sekk mbokk yi fii lañ leen di tàggoo ba beneen àllarba ak jàmm incha allah taala fii rek lay xewee ci Bantamba TV une télé une vision